mbokk yi di déglu ak seetaan seen chaîne bii di Feuille TV nuyuwaat naa leen ñëwaat ak yéen ci beneen histoire. dafa am benn xale bu jigéen bu tudd Bijou toll ci digg ndawam. Bijou moo ngi toll ci 20 ans maanaam 20 at di door a am bac nekk di wut liggéey pour mën a faj Tata Kiné yaayam mi tëdd ci lalu hôpital bi war a def opération dans 2 semaines. Tata Kiné mi tax mi sonn di dang-dangi sax wax na ko pour mu dem def formation wala université yeggali jàngam waaye téy na fu mu téy ni day wuti liggéey pour jàppale Tata Kiné ak képp ku ko yaakaar ndax xam na ni seen loxo jotul seen ginnaaw. am benn bés ñu jox ko benn numéro pour mu woote ci agence immobilier bi mu woote ñu jox ko rendez-vous pour ñëw def entretien. Le matin mu xëy sol yére yu mettre en valeur ses formes et sa rondeur daal di dem ci entreprise bi pour faire bonne impression. agsi na ci bërëb liggéeykaay boobu le directeur ci boppam moo ko recevoir directement. waa jooju di le directeur moo ngi tudd Lamine Fall toll ci 53 ans kenn xamewu ko jabar ni doom xanaa daraja bu bari. muy xamal xale bu jigéen boobu di Bijou mën na ko jox benn branche ci entreprise bi nekk secrétaire. loo bëgg fii mën nga koo am mais à des conditions. saay su ma soxlaa sama bopp dañ ko ciy nekkal ndax gratuite xewi na amatul léegi. mu teg ci nee ko may naa la 1 mois pour nga xalaat ci. après nakax ak tiis la Bijou di jànkonteel guddi yi ñu nekk. moo ngi wax di dugg ak génn mel ni ku àdduna sàpp. lekkatul ba suur naanatul ba màndi ndax li nga xam ni wax na ko le directeur bu dul doxal yoon bu topp nafsu bakkanam. ginnaaw bu loolu yépp amee Bijou xëy na un jour dem di déposer CV wam feneen. waa hôpital woo ko di ko xamal ni yaayam feebar bi sonal na ko lool. Bijou wax na lijjanti xaalis pour ñu mën a opérer yaayam te amul pexe. 5 jours rekk moo des sinon dina ñàkk yaayam Tata Kiné. Bijou jóg na dem ci Lamine le directeur de l'entreprise. finalement nangu na monsieur le directeur lu mu ko waxoon pour mën a sauver yaayam. mara naan bu la taxee naan ci petit bu robinet ubbee nga rus. seen kër ñépp ñoo ànd ak mbégte ndax lim leen di faj seen aaju yi. opération bu yaayam doon def réussir na ci jàmm. am bés Bijou lu mu lekk génnee ko xel teey mu daldi dem hôpital bu yaayam doon fajoo pour saytu yaramam. médecin bi xamal ko ni dafa ëmb ba toll ci 2 weer. delluwaat na bërëb bu mu doon liggéeyee pour waxtaan ak directeur bi xamal ni ko daa ëmb doomam. mais monsieur Fall bañ na ëmb bi dàkkulu na ko ci entreprise bi. ndaw la xamul fu muy dem te yàkkamti moo tax mu yàqule. malheureusement ki nga xam ne mooy Tata Kiné yaay Bijou feebar bi daanalaat na ko ndax li nekk ci boppam bi moo ko ëpp doole. ndekete yoo ki nga xam ne mooy le directeur Lamine moo nekk bàyyi Bijou daa dawoon ay responsabilités am depuis 21 ans maanaam 20 at ak benn. Tata Kiné yaay Bijou xamul woon lan la koy waxee ku la ëmbal mooy sa papa te nii la dawee woon ay jamonoom. xanaa monsieur Fall le directeur xamul ni doom jejji la dangay weer waaye xamoo kuy weeree ëllëg.
ginnaaw loolu yépp amee kii di Bijou Fall moom porté na plainte bàyyi doomam mi nekk baayam dëgg bi yépp feeñ na ki nga xam ni mooy Tata Kiné nakax moo ko yóbbu ba mu ñàkk bakkanam ñu ne déetawaay Bijou xaru na ndax xamul nan lay nekkaaleeg yenn yi fekk ji na yaayam mi taxoon muy kóoti kóoti monsieur Fall le directeur dof na moo ngi ci mbedd yi àndalatul ak sagoom àdduna du kër képp ku ko def kër perte nga ma bëgg leen xamal ni àdduna tamit paaka la am na noo koy téye mu dagg la mbokk yi doon seetaan seen chaîne bi di Foli TV ñu yem ak yéen fii ba beneen yoon ak yeneen histoire